kenn du jël xale bu xàmmeegut nga di ko jox ay bazooka ak ay bombe atomique ndax doo xam fu mu koy sànni. waaye daal faatihatu kitaab ak tawrat ak injil ak zaboor ak furqaan daje na ci alquran. li ci alquran daje na ci fatiha dafa mel ni sax li ci fatiha daje na ci bismillahi rahmaani rahim. moo tax imaam Ali mi nga xam ne mooy ki ñëpp xam ci xam-xam yonent ko seedeel noonu na woon su ma neexoon pourtant baa bi ci bismillahi rek mun naa cee bind mun naa cee dicté lu diis ñeent fukki gëléem. donc géej la goo xam ne nit ko ne da nga ciy tibb rek la nga mën bismillahi rahmaani rahim. fatihatu kitab tuddee nañ ko waaqiya day musli, tuddee nañ ko kaafiya doy na walis lu dul moom, tuddee nañ ko raqiya wala ruqiya mocc la. groupe ci ashaab rasulillah yi dañu doon tukki alayhi salaatu wasalaam dem ci gàddu gu nay lekk jot ñu xañ leen lekk ñoom ñu dem beru fële yàlla def borom maanaam kilifa gàdd ga jaan màtt ko. ñoom yéen amu leen kuy lugg jaan kenn ci ñoom ne man de am na musu ko def ñu indi ko mu jàng Faatiha di mocc di ëff ba góor gi tisoli ñu jël gàtt yu bare jox leen ko mooy leen nag la ma jàngoon Faatiha la waaye musuma koo laaj yónent sama xel ko daj rek bala ngeen a laal lii nañ dem ba yegg ma laaj ko bañ demee mu laaj yónent bi yónent tontu ko ne ko maa yudrika la'allaha ruqyatun wax loolu xamal ne mocc la lekk leen te sédduma suma wàll mu sanctifié ko. faatihatu kitaab alxuraan la ku ñeme woon a wax sax alxuraan par excellence moom ngay wax ndax mooy ummul kitaab ak tur yi ci des dina ci ñëw lu mu gàtt-gàtt te yàlla moo sant jaam bi buy jàng alxuraan fastaid billahi min ashaytaani rajim. boo buggee jàng alxuraan rek na nga njëkk a wax audu billahi min ashaytaani rajim mooy yaa ngi làqu ci yàlla yaa ngi tàpp ci yàlla di muslu action wu seytaan bi nga xam ne yàlla nee na ci alxuraan ba mu daanoo ba yàlla rëbb ko daf na yàlla dinaa yàq sa jaam yi mu ne ko lu mooy ku ma nangul doo ko mënal dara te waxtu wax audu billahi min ashaytaani rajim rek mun ngaa jàng alxuraan seytaane daw na mucc nga ci moom. jàng nañu jàngkatu xam-xam utkatu xam-xam boo xam ne mu nga dëkkoon ci xaraasa dem ba Irak di fa jàng fa lu yàgg mokkal fa 4 junne xadiis bi mu tàggoo sëriñ bi pour ñibbi mu ne ko xaaral ma wax la loo xam ne xëy na di nga ko soxla seen dëkk am na seytaan mu ne ko waaw dina leen di jax-jaxal mu ne ko waaw mu ne woy rek mu ne ñu jëm ko dàq rek mu ne bu ñëwaatee nag mu ne ñu dàq bu ñëwaatee nag mu ne ñu dàq mu ne ko loolu du sotti. dangay mel ni ku dugg ci tool wala kër goo xam ne borom kër ga dafa am xaj buy garde bu la xaj ba bawee soo ko jéemee régler sa bopp mën na la gaañ wala mu xotti sa mbubb dangay làq ci borom kër gi mu wax ko dama koy wax mu dem a'udhu billahi minash shaytanir rajim nag noonu lay def seytaan bu la songee. bismillahi rahmaani rahim itam am na sax ñu ne dafa ubbi fatiha mais bokk ci mooy ay gàtt boobu nga xam ne fukki xaraf ak juróom-ñeent la à peu près te tradition yi arbabul qulub jàng mooy la woon ca tawrat ak injil ak zaboor ak furqaan daje na ci alquran. li ci alquran daje na ci fatiha dafa mel ni sax li ci fatiha daje na ci bismillahi rahmaani rahim. moo tax imaam Ali mi nga xam ne mooy ki ñëpp xam ci xam-xam yonent ko seedeel noonu na woon su ma neexoon pourtant baa bi ci bismillahi rek mun naa cee bind mun naa cee dicté lu diis ñeent fukki gëléem. donc géej la goo xam ne nit ko ne da nga ciy tibb rek la nga mën bismillahi rahmaani rahim soo ko waxee nag door a jàng fatiha moo tax nga gis nit ñi bu ñuy julli léegi am ñu koy wax ca kaw am ñu koy wax ci suuf waaye nag mënuñ koo ñàkk a wax bismillahi rahmaani rahim koo dégg mu tëb rek ne alhamdulilah xamal ne wax na ko ca suuf ndax mënu ca ñàkk. li ci des nag mooy juróom-ñaari aay yi nga xam ne mooy fatihatul kitab kuy wirdu bal nga wax astaghfirullah ba nga xam ne soo paree da nga koy teg salaatu ala nabi salaatul fatiha soo paree tekki laa ilaaha illallaah soo paree tëjee ko subhaana rabbika muy caq bu doy waar. mi ngi mel ni sangul solul fëggal bunt bi dugal boo ko defee rek faatihatu kitaab nag comme dugg na ci ñu wax tuuti nit ñi rek ci njëriñam ak màggaayam ndaxte moom kenn xamul noo ko jeexalee. benn tur yu bari yi im am
dafa xew ci waxu yaaram ak milieu arabe lu ñu ragal mu bari tur lu ñu sopp lool mu bari tur lu am njëriñ lool bari tur moo tax tuddee nañ ko ummul kitaab ndax kitaab mooy alquran ummu mooy yaayu nangam tuddee nañu ko fatihatul kitaab ndax moo ubbi téere bi tuddee nañu ko sab'ul mathani mooy juróom-ñaari aay yu mel ni peer bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rahmaani rahim encore iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in encore ihdina sirata encore dafa am yu ñuy baamu bu ko defee muy saar wu gàtt woo xam ne pour nga xam dooleem ak lépp luñ ko dugal la mu fay jëriñ mooy boo taxawoon di julli tari baqara ba mu jeex lu mu gudd gudd te boole wu ca fatiha julli ga du sotti du baax te boo julli woon fatiha rek sax julli ga baax kon nag wan na position fatihatu kitab tuddee nañ ko waaqiya day musli tuddee nañ ko kaafiya doy na walis lu dul moom tuddee nañ ko raqiya wala ruqiya mocc la groupe ci ashaab rasulillah yi dañu doon tukki alayhi salaatu wasalaam dem ci gàddu gu nay lekk jot ñu xañ leen lekk ñoom ñu dem beru fële yàlla def borom maanaam kilifa gàdd ga jaan màtt ko ñoom yéen amu leen kuy lugg jaan kenn ci ñoom ne man de am na musu ko defat ñu indi ko mu jàng Faatiha di mocc di ëff ba góor gi tisoli ñu jël gàtt yu bare jox leen ko mooy leen nag la ma jàngoon Faatiha la waaye musuma ko laaj yonent sama xel ko daj rek bala ngeen a laal lii nañ dem ba yegg ma laaj ko bañ demee mu laaj yonent bi yonent tontu ne ko maa yudrika la'allaha ruqyatun wax loolu xamal ne mocc la lekk leen te sedduma suma wàll mu sanctifié ko Fatiha tuddee nañu ko Shaafiya day faj day saafara remède la te loolu kat sëttu yonent bi yow Xasan doomu imam Ali ak Fatima moo feebar lool ba tàngaay wa lëjal ko Jibril ñëw ci ndigalu yàlla ne yonent yàlla Muhammad jëlal ndox nga jàng ci Faatihatul kitaab sangee ko mu jël ndox jàng Fatiha xam naa Fatiha am nga nag c'est un peu extra waaw mu wér perek kon nag bi nga xamee ne yaa ngi wirdu si te wirdu du lu mooy naafila min nawaafil xayri da nga koy jegeñ loo yàlla te xam nga ne nit ñi war nañu xam en passant ne farata yi foog nga pare ci door ñëw ci naafila yi mais naafila yi mooy jàng lu yàqu ci farata yi te yàlla nee na mooy tax ma bëgg la nga xam ne spécialité la léegi boo koy jàng ngay fàttalikuwaale ne moom moo tënk diine ji moo tënk tawxiid yonent bi nee na yàlla daf ne suma jaam bu jàngee Fatiha boo ne alhamdulillahi rabbil alamin mu ne suma jaam may tagg rahmaan rahiim maliki yawmi diin mu ne suma jaam may màggal iyyaaka na'budu loo wax rek yàlla commenté ko léegi nag mu ne bii moom yaa ko moom ñaanal nag nga ne ihdina siraatal mustaqim nang ma may ma jub yoon wi kocc xam nga siraatal mustaqim rëdd wu jub yi xam nga toujours pour egg ca pegg ba moo gën a gàtt kon nag siraatal mustaqim mooy siraata ban lazina an'amta alayhim ñi nga xéewal yow yàlla bokkut ak ñi nga mere ak ñi réer Faatihatul kitaab